yàlla seydina muhammad la xawla wala xawata illa billahi ali alazim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di balu àq ñëpp di ñaan yàlla émission bi mu teg ko fi mu ko daan teg ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin may nuyu nag tout le temps comme ni ma koy waxee sama borom kër maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko wax ne kontaan naa ci moom sama njaboot kontaan naa ci ñoom alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. kontaan nañ bu baax yaa Adja si teewaat fi bi ak nuyoo bi donc duñu jóg si di nuyu ñi nga xam ne ñoo féete côté diaspora banlieue bi ñi nekk si Dakar Plateau ñëpp ñu ngi leen di boole nuyoo bi ak it waa Mbour comme bokk nañ léegi ñu ngi leen di dugal ci nuyoo bi ñoom tamit ñu ngi nuyoo ñëpp donc yaa Adja bu ñu jógee foofu damay dem si sama benn sœur buy anniversaire tey muy Mame Say Ngom maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire Mame Say dundal loo dund doyul dundal ba njaboot gi teggil la bépp coono boo xamante ne moom nga nekkee maa ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan lool ànd ak wér sutura ñaanal naa la daal ci sama xol waaw di la souhaiter joyeux anniversaire Mame Say donc bu ñu jógee foofu dañuy ñëw direct ci thème bi comme tamit xam nga rek ñun toujours problème mu temps la ñuy am muy violence yaa Adja tey ñu gis ni violence mun nañ ko njëkkee ci kër gi ngay dund ndax it balaa ngaa génn ci mbedd mi di seet violence boo xoolee au niveau ci biir kër yi dafa am te façon violence bu ne dafa am ci entre jëkkër ak jabar am na fa ci entre doom ak yaay en tout cas fépp foo xamante ne daal mun naa ne ay nit a nga fay dund soo xoolee autour da ngay gis ni violence day am foofu donc ñu xalaat ni lan moo war a indi violence yu mel noonu ci dëkk bi lan moo war a tax nit ñi violent ba nga xam ne te dafa fréquent léegi dafa bëri trop ci côté di rey nit sans tegoo ko fenn mitital nit te tegoo ko fenn des fois nga wax nit loo xam ne au moins xolom dafay dagg mu jàpp ko nag def ko traumatiser ko ba indil ko ay problème te loolu yëpp ci xeetu violence la bokk donc yaa Adja tey loolu la ñu indi woon bëggoon nga indi sa xalaat ci violence. Adja Ndioufa violence d'abord ci biir kër gi fa lay tàmbalee ndax dangay nekk ak sa borom kër ci biir kër gi des fois ku góor ki mooy violenté ku jigéen ki des fois ku jigéen ki violenté ku góor ki waaw yooyu yëpp nag boo ko gisee damay wax ne am na ci benn partie bi boo xamante ne xëy na waa ji dafa feebar dina koy def koo xam ne dina la violenté léegi ba lay bëgg a rey mais su ci jógee 5 minutes après mu sukk jooy ci sa kanam mel ni musula ko def mais am na ci boo xamante ne peut-être plaisir la réewande la topp sa jabar di dóor ci biir kër gi di def lu la neex waaw munu ci dara su demee ay waajuram ne ko dellul peut-être wala su fekkee ne dóor nga ko moom mu demal boppam ay waajuram delloo si ko ne ko ñëwal toog nga sëy nangam sëy yombul nii ki nii bu ko defee mu toogaat di muñ ak bëggeel gu mu la bëgg tamit dina ci jouer lool bëggeel gu mu la bëgg dina jouer lool ba nga xamante ne loo ko dóor su demee xelam du nekk lu may dellu si waat buñ ko indiwul yëpp xelam day nekk si dellu si waat ci biir kër gi léegi am na tamit côté boo xamante ne tamit jigéen dina nekk ci biir kër gi di violenter jëkkëram maanaam dem ci ba dóor ko waxuma la dóor bi mais violenter ko xam nga jigéen macha allah yàlla da ko may làmmiñ te may ko côté boo xamante ne làmmiñ bu bon tamit am na ko dina nekk ak jëkkëram des fois ci biir kër gi di ko violenter di ko wax yu bon yoo xamante ne
ku góor ki day dem ba mujj gi dootul tekki dara ci biir kër gi dootul jar dara ci biir kër gi boobu tamit xeetu violence la boo xamante ne bu doy waar la peut-être ku góor ki dina dem ba am ay jàngoro am ay métit am yu kenn xamul ci biir kër gi nga di ko violenter tout le temps te doo ci seet dara doo ci seet njaboot doo ci seet dara kooku boobu côté tamit dafa am na tamit côté boo xamante ne doom ji ci biir kër gi mën na jël ndeyam wala baayam di ko violenter nu mu ko neexee waaw baayam bu waxee mu ërtal ko ba mel ni maara day taali bu ndeyam waxee mu ërtal ko ba mel ni maara day taali jooju doom tamit ci biir kër gi des fois réewande mun na koo yóbbe xamadi réew ba doo xam nooy wax ak sa ndey doo xam nooy wax ak sa baay de ce fait que yow da ngay lu ñu la wax rek am nga ci sa moo am nga ci loo xam ne da nga leen koy wax ba ñoom ñëpp dañuy wéet des fois jooy wala ñu toog ak xol bu tàng boo xamante ne kenn du xam lu mu doon loolu tamit xeetu violence la waa beneen xeet bi bépp ci biir kër gi laay wax rek bala may génn beneen xeet bi di xeetu violence boo xamante ne mun nga yor jànq ci biir kër gi sax di ko violenter nu mu la neexee waa xëy na liggéey leen boole yàlla de watat ko indi ko sa biir kër mu ñëw di la liggéeyal mais doo ko jàppe ni ku bokk ci kër gi di nga ko violenter nu mu la neexee bu mun na la toggal ba pare du lekk xeetu violence la toggal la ba pare nga jël lekk nga lekk ak sa njaboot teg ko fële di ko seetaan am na ci ñoo xamante ne dañuy jàpp jànk dóor ba muy bëgg a dee violence la te bokkul ci liggéey déedéet waaw bokku ci donc am na vraiment violence dafa yaatu yaa ajaa torop ñuy jël point peut-être ci biir kër gi développé génn ci mbedd mi fi nga daanelee lay ñëw mooy biir kër gi parce que tamit yaa ajaa suñ demee ba violence ñu ne jëkkër ak jabar ñoo war a sëy te yàlla boole leen pour le pire et pour le meilleur ngeen war a nekk ci jàmm ak salaam ngeen di dem ba ngay dóor kenn ki walla nga koy toroxal di ko traumatiser foofu am na lu am problème parce que defe naa loolu yëpp gëwuma ni lu bokk ci sëy la yaakaaruma ko parce que am na foo xam ne aussi bu fa nit naree toll ak soxnaam vaut mieux ku nekk dem seeti leneen moo gën parce que tamit man dafa am loo xam ne tey mun naa ko wax ni lu ma teg sama bët la muy koo xam ne aussi noonu la ko jëkkër ji doon def ëmb na ñaari yoon mu dóor ko ba mu avorté donc loolu man dama ne violence la mais soxor bon lépp mu ngi ci biir parce que ki nga xam ne yow sa doom la ëmb nga dóor ko ba doom bi dem te yaa ko jur te dañuy dund loo xam ne duñu ñimee génn pour dénoncer loolu dañuy obligé boo demee seen kër xamuñu yow lan ngay dund sa biir kër nga dem ñu ne la muñal moo muñal nag à chaque fois moo ñuy sonal moo ñuy teg defe naa yenn coono yi nga xamante ne moom la ñuy dund parce que nit ku ne yaa xam sa màttulal moo muñal moo ñu sonal mais kuy sëy dëgg la da ngay muñ lu neex ak lu naxari waaye muñ tamit loo xam ne mën nañ la ci rey tamit dafa metti te amoo droit génn wax ko fenn tamit loolu dafa metti bi si des it mooy di nga ci gis ñoo xamante ne seen doomu jiitle la ñuy nekkal si biir kër gi c'est parce que nekkatuñu ak sa yaay mais wujje bi nga xam ne dafa doon def sa entre yaag yaayam ba yaayam nekkatu fi loolu ngay jël pour kii ko xale bi di ko violenter di ko def liggéey yoo xam ne di ko teg naqar yoo xam ne day obligé bëgg a dee benn yoon sax moo ko gënal mu nekk si kër gi te loolu yëpp tamit ay xeetu violence la yoo xam ne nit ñi ngi koy dund si biir kër yi te xamuñu fan la ñuy jooyee lu mel noonu xam nga loolu dafa metti loolu tamit dafa metti te it bëri na xeetu bëri goo xamante ne comme ni ñu koy waxee tey bu ñu toogoon tey di lim violence mënuñu ko jeexal xanaa waxtaan ci bàyyi auditeurs yi aussi téléspectateurs yi maa ngi juum téléspectateurs yi ku si bëgg a dugg mu dugg joxe si xalaatam numéro bi 206 la 209 nga déglu dalal ton bi après nga def 54 pour mën a dugg ci émission bi joxe sa xalaat parce que defe naa am na solo trop man tamit am na foo laal ci affaire u jànq mais jànq aussi nit amul droit jël ko pour mu liggéeyal la liggéey ngeen seex su ko neexee continuer su ko neexee bàyyi dem feneen ba ngay dóor doomu jàmbur
mais ci beneen côté bi damay wax aussi si jànq yi nga xam ne ñoom it dañu violent da nga leen di bàyyi ci biir kër gi dem liggéeyi ñuy maltraiter say doom di leen dóor di leen toroxal dem na si ba nga xam ne pour nga jàpp leen il faut que nga def caméra cachée pour mën a xam lan la ñuy def si biir kër gi loolu tamit ci xeetu violence la yoo xam ne bokk na ci biir kër gi donc ma bëggoon xam yaa Adja réellement lan mooy indi violence lan moo ko war a mën a indi ba tax nit ñi mel ni ñu mel ni tey waaw violence dafa nekk ci nit ki nit ki su fekkee yàlla dala def sa xol diis lépp lu la waay def rek danga koy jàpp ne naa fayu lu la waay def rek fi mu ne ni yow doo seet leneen da ngay bëgg a fayu te fayu ba ngay fayu des fois day ëpp dayo sax xëy na tooñ nga mu la tooñoo loolu dina indi violence am na ñoo xam ne dañu feebar maladie la ci ñoom waaw bu leen dikkalee day mel ni lumb ci ñoom dëgg la il faut ñu génnee ko duñu ànd ak seen sago waaw bu dee wax la il faut ñu wax a wax ba dal door di giif su dee ne dóor la il faut ñu dóor la bay di la noote sa kaw door di giif boobu feebar la ci nit parce que man mënumaa gis ni nit ku normal war naa mën a def noonu nit tiim nit dóor ba mu nàcc wala nga dóor sinon daal doo am ànd ak sa sago dootoo dalati ba pare booy dóor doo ànd ak sa sago lu la jege mën nga koo dóor nit ki lu la téye mën nga koo dóor nit ki xam nga yooyu xeetu man ni ma ko gisee dama naan kooku dafa feebar non am na lu rax ci biir waaw dafa feebar keneen ki nga xam ne tamit dina violenter nit mais dina ko def modérément peut-être dina la wax yu dina la sànni yenn kàddu yi mais après bu ci jógee rek aussitôt après day daal di ressaisir daal ne man de li ma wax nit ki li ma def nit ki nii li ma ko def ñëw jéggalu la daal di baalu affaire yooyu kooku xeetu violence la tamit ci biir kër gi. mais gisoo ni aussi am na wax yoo xam ne soo ko génnee ci sa gémmiñ wax ko doomu aadama loolu du deñ ci moom ba ilaa yow mi diini parce que saa bu la xoolee rek wax jooju dafay ñëwaat nga préféré dóor nit ki mu jooy noppi sax moo gën yenn kàddu yu ñaaw yi wala yu ñagas yi nga wax ko nit pour pare xalaat ni yow wax nga nit ki lu bon moo tax à chaque fois nit balaa ngay wax dara dëgg la nag ci cadre mer la boo meree moom lu la neex mën nga ko wax mais toujours der contrôlé wu ba nga xam ne mun nga wax loo xam ne aussi doo gaañ nit ki trop doo ko gaañ. Adja Ndiouf dama lay wax ne ki violent du maîtriser boppam buy wax kooku day def ba pare di réccu door di réagir mais tant que mu ngi def du li muy def du ko kii du ko xool du ko xalaat du ko seet déedéet day ñëw rek di foncer di la wax moom tout le temps mu ngi tibbe fu lu mu la gën a gaañ looloo koy neex kooku mooy ku violent kuy violenté ni dëgg fu mu tibb rek da koy xeeb ci li mu la war a wax tant que waxul nag ba ne gër géex nag du xam nag moom li mu waxoon lu mu doon du xam li mu defoon te da ngay gis ne nit ñoo xamante ne la ñuy doon ci saa si dañuy bëgg a réccu li ñu defoon dañ ciy daal di bëgg génnaat ba set ci li ñu waxoon. kon da ngay jàpp ne daal du lu ñu tey daal. mun nañ ko tudde noonu mun na ànd ak tamit réewande man damay wax ne kenn ki xëy na tayul mais ànd na ak réewande man loolu laa gëm daal man. sama opinion rek laay waxee nag. mais man pour man ànd na ak réewande. ndax nag tiim nit ki yaa xam muy sa borom kër yaa xam muy sa soxna yaa xam muy sa doom yaa xam sa entourage yëpp daal. nga mën a tiim nit ki wax ko lu la neex lu bon lu ne nga wax ko te dañuy wax ne violence physique moo tane sax kii bi kàddu bi. parce que bi nga xamante ne da nga ko wax nit ki comme li nga wax rek. mun na am kàddu yu ñu lay wax yoo xam da lay topp ci yow sa sët sa sëtaat sa ñëpp lay topp. sa famille maanaam day dugg ci sa famille. damay joxe foofu benn exemple li tax ma wax loolu mooy maanaam da ngay ñëw dëkk fenn. des fois nga dëkk fenn. ñu tam la comme ni ñuy def léegi tam la ak ndëmb wala yu kenn xamul. kooku da lay topp yàq na sa askan. dootul baaxati yàq na sa askan ci lu peut-être lu ñàkk fayda loo xamante ne du dara nit ki mën na ci ñëw tam la ci mu topp la topp sa famille topp say sët topp sa famille
famille lay topp ñëpp dootul deñati ci ilaa yow mi diina ak ki nga xamante ne peut-être da nga ko jiiñ njaaloo te tegoo ci sa bët kooku da koy topp boo seetloo ne am nañu ci bëri ñoo xam ne bu ñu dëgërul tuuti dañuy génn foofu dootuñ fa dëkkati dem dëkki feneen parce que duñ ko mën a supporter dootuñu mën a supporter xoolin ba leen nit ñi di xool bët yi leen nit ñi di xool ak wax yi leen nit ñi di wax ba dañuy obligé génn foofu dem dëkki feneen kooku violence bu bon la boo xamante ne nit ñi war nañuy seetlu balaa ñuy wax dara tamit parce que kooku la wax loolu kooku moom xamadi wala jàppal la daan wala dara moo tax mu wax la ko waaw bëgg na la yàq maanaam daal moo tax mu wax la loolu mais am na des fois ñoo xam ne sax dañ lay sosal waaw mooy sos gi rek dañ lay sosal parce que des fois ñu wax la loo xamante ne tegoo ci sa bët dara amu ngay ci wax par exemple jiñ ñitti njaaloo te mosoo si teg sa bët waaw yàlla moo njëkk a suturaal loolu sax ci nit bale la dafa war a am ñett ñoo xam ne ku ci nekk dafa am fu muy jóge ñëw teg ci seen bët kon xam nga foofu sutura yàlla def na ko fa mais dañu toll foo xam ne nit ñi lu waaye xamal sa nit ci lu bon boo joteeg moom yàkkamti wax ko même bu fekkee da ngay xuloo dañ naan xuloo mbalit la loo xalaat da nga ko war a wax mais aussi da nga war a maîtriser li ngay wax nit ki parce que loo xamante ne sos la du dëgg tamit loolu du lu rafet ba pare ñi ngi waxaat ba tey ci biir kër gi que violence ñi ngi wax mais nekkul aussi ñun jigéen ñi rek lañ koy def yaa ngi koy wax léegi góor ñi ci lañ bokk parce que tamit am nañ yenn jigéen ñoo xam ne seen tontu wala seeni kàddu buñ la tontoo wala ñu wax la benn façon bi te yow nga nekk kilifa goo xam ne mënoo dóor peut-être wala mënoo def lenn li nga nekk di jël loolu di ko xalaat di souffrir ak loolu ba maara day taali mun na xëy indil la feebar ba génnee la àdduna te duñu xam ne lii nit moo la ko teg xam nga loolu tamit du lu rafet parce que tam dama yaakaar ne kër bu ñu nekkee pour ànd dafa war a rafet mais ànd ci ànd boo xamante ne nii waxante lu ñaaw defante lu ñaaw sosalante ngeen ne da ngeen bëgg sëy man daal je préfère ku nekk te mënul nekk nag xam naa ne ndax liñ naan sëy li ko takk tasu ko mais it war nañ xoolaat ñun jigéen ñi suñu biir bu baax a baax ndax amuñu doole waaye am nañ làmmiñ te làmmiñ yi nga xamante ne aussi day blessé nit dalay ronger ci sa biir ngay jeex ñu naan nit ki lan moo ko dal fekk à tout moment yaa ngi subir ay wax yoo xam ne te bu fekkee gor nga doo bëgg sa nawle yi di la dégg bëggoo ñu lay atte da ngay préférer di souffrir loolu ba keraa ñu naan xëy dafa feebar ak lu ko dal ba xëy maara day taali loolu tamit rafetul yaa Adja waa dañuy wax ne des fois ñu naan dee yu brusque yi dafa bëri des fois denc ci xol dina ko waral ndax yow mën nga nekk di souffrir loo xamante ne mais di ko souffrir en silence kenn du ko yëg te loolu baaxul kenn du ko yëg waaw kenn du ko yëg parce que des fois nit ñi tamit dañuy ragal ndax jamono ji ni mu mel léegi damay ñëw ci njuufa léegi wax ko sama secret man de sama jëkkër daf may violenté daf may def nangam ak nii daf may di lépp lu muy def ak man force lay doon nangam ma wane ginnaaw dem njuufa jël problème am denc jël sama bos man waaw loolu jël sama bos daal di dem yéen gis ngeen diw ak nangamam tiitaroom ak niyam ak naam et pourtant jëkkër ji nii la koy def naa la koy def nangam la koy def doom yi ci kër gi sax nii lañ koy def naa lañ koy def nangam lañ koy def te mënu ci dara loolu nag da ngay préférer yow téye ko sa biir xol di dem ak moom ba xëy suba am feebar yu yenn feebar yi wala nga xëy suba dee yooyu yëpp moo koy indi bu dee ko góor ki tamit nag wasaalika mën na nekk ak jabaram ci biir kër gi jabar ji bu nee tàllit làmmiñam bu ko tegalee lu bon rek weñ bu ca dal dee di xas wala façon wax bu ñaaw bu bon bu ne mën na koo teg ci kawam ku góor kooku bu dee ne nitu kersa la moom tamit noonu la day dem ak moom rek du wax ne nii du ne naa foo ko gis muy demee ngoram nga defee ne mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam fekk ne yoo booba amul jàmm amul salaam ci biir kër gi te ma di la dolli ne la tamit jigéen ñi am na ci ñu bari ñoo xam ne seen biir néeg liñ ciy def seen jëkkër ak niñ koy violenté ci biir néeg bi te suñu génnee ci mbedd mi bu ñu sëyee ci digg kër gi wala ci cour bi rek nga yéemu ne ndaw si gongo
fekk ñu ngi rey nit ki si biir fekk ñu ngi rey nit ci biir kër gi di ko violenter nu mu leen neexee ci biir kër gi te suñu génnee toog ak seeni moroom ak seeni nawle bu ñu waxee nga ne noo kii zéro faute nga di leen ñee fekk wallahi azim di leen ñee macha allah kii de zéro faute ndaxte boo ko gisee ni muy defee ni muy nàngeme nii fekk làmmiñam ca mbedd ma la koy joxee mais ci biir kër gi mu ngi manœuvrer ay doomam di manœuvrer jëkkëram nu mu ko neexee te kenn du coow mais lu dul dëgg du yàgg parce que tamit am na ñoo xam ne boo leen dee def loolu kenn yëgu ko ay borom sutura ngay dajeel mais am na góor ñoo xam ne kenn du leen rey dugal leen si rondal de parce que balaa nga leen di rey ñoom déjà rek ñoom ñu dal si sa kaw te dafa mën a ñàkk sëy buñ la waxee booy ñëw ñu lay muur naa laan di la dénkaane xam nga ne la nga fay fekk dana am lu neex dana am lu naqari kon tamit boo amee ba àgg foo xam ne yow mënatoo fa jóge am nga fa ay doom mais pourquoi li nga ne moom nga bëgg moo la tax a jóg moo la indi mais nga koy teg yenn souffrance yi même si kaawu jëkkër yi dañ koy def même ci ay wujju entre seen nga am ay wujju da nga ci gis ñoo xamante ne kii la jëkkër ji favoriser ki si des moom teguñu ko fenn te ñàkk a teg foofu fenn bi ay wujjam dañ ciy profito pour saa suñu amee ay problème wala wax bu ñaaw rek di ko wax à tout moment yow doo fi dara doonoo fi dara yow lii ak lii parce que loolu noonu rek nit ki di ko xel moo garaaw parce que nit lu la metti boo wéetee rek mu ñëw nga di ko xalaat te à chaque fois loolu day indi wéradi si yow te mun na dem ba gaañ la moo tax it war nañu seetaat suñu mbokku góor ñeeg jigéen ñi ñun ñi tamit ñu booloo rek di toog di xalaat ni yenn yi ku koy def aussi wéyul boo jàppee nit di ko toroxal di ko maltraité ba mu génn àdduna yow sa conscience warul tranquille parce que war nga xam ne kii li ko yóbbu yow génnoo ci te danga koy xam bu baax nag parce que saa soo ko waxee lu ko metti yow xam nga ne lii metti na ko donc dafa am yaajaa ci fépp surtout wujjee nit ki mënul ñëw fekk si nawleem si biir kër gi soit yow lañ fi fekk yow aawa nga jiitu ñu si bëri boo ñëwee jël sa aawa teg ko fële jël sa ñaareel aj ci kaw di wane ni kii tamit dafa màgget léegi wala melatul ni mu meloon loolu noonu nga defee ne ñun suñu mbokk jigéen ñi dañuy am mitit yu mel noonu parce que tamit nit ki lu mu doon mag liñ naan raxasit ndox la woon ba ca loxee demee la yàqu lañ lay wax noonu donc kon war ngaa xam ni à tout moment rek yow mi yàlla teg ngay jiit di góor ci kër da nga war a yemale nag yombul ndax faaw nga am koo bëgg mais dañ la ne nëbb ko mais yemaleel ci wàllum joxe mi ci lépp ba nga xamante ne doo may kii atu bu tax muy yeb nawleem te defe naa loolu aussi dañ koy ñaax suñu mbokku góor ñi ndax it daf ci am góor ñoo xam ne dañu bëgg lu bees dañu bëgg lu bees am ndaa toj ndaa nee nañ taxul a bëri ndaa waa njuufa góor ñi mënuñoo yemale mooy seen problème ñu ci bëri bokk mais nga nëbb waaw fa laa doon jëm si parce que su fekkee da nga indi say jabar boo bañee kii violenté ka ca des rek dangaa war lépp looy def sa xol yaa ko moom bu la neexee nga ne kii kat moom laa fi indiwoon wala nangam bàyyi naa ko fi jël naa kee mais ci seen biir ñoom ci seen gis-gis nga yemale leen ci seen gis-gis ba nga xamante ne kenn du ci am lu muy violenté moroomam ndax kàddu ga ngay yëkkati rek teg ko sa wujju ne ko sama borom kër mën la gën a bëgg ak nangam yooyu dafa violenté nit ki doo fi dara tekki woo dara nangam mais kàddu yooyu ñoo gën a bon ci àddina dëgg la te da lay topp parce que tout le temps da ngay toog muy dellu si ci yow parce que sa wujja la ko wax moo tax muy dellu si ci yow mu di la naqadi da lay metti waaw ndax dafa dem ba ci góor ñi des fois ñu wéet ak seen benn soxna bi ñu gën a bëgg sax wax ko secret ci keneen ki mu génn war a daagu ci digg kër gi rek pour jigéen ak moroom ma waaw xëy suba rek daagu ci digg kër gi rek diggante jigéen ak moroom ma rek war koo mën a wax loolu sama borom kër di nee na nangam nii ki nii nekk na lay la wax say wax daal di sànni xam nga bu ko defee kële loolu góor bu irresponsable kooku di bëgg a rey boppam waaw parce que góor boobu bu responsable loon du def noonu parce que violence boobu am ci diggante jabaram yooyu moom moo ko indi ndax su fekkoon ne la mu xamal kële denc na ko loo bees le lu mu bees
may ko dana màgget fa nga jaar ba egg fi nga egg dina fa jaar day jaar noonu egg feneen foofu bu dee góor goo xamante ne dafa luqi bëtam teg ko ci loolu mooy kiyam ku kii rek mu teggi teg keneen kooka xalaatal ne yow moom mu teg nekk deuxième keneen dina ñëw un jour viendra pour yow bu ñëwee tamit la nga leble woon la lay fay bul sonn la nga leble woon moom lañ lay fay donc kuy leble na nga leble lu baax yow sa borom kër war na bu dee ne violence dugg la ci biir sëy boobu bu ñëwee wax la dara sax nga jéem koo daxañ loo denc mais di génn ak moroomam ci biir kër su ñuy wujje lu ñu ne juboo nañu am na lu ruuxu ca biir am na lu des loo xam ne ca fooba waaw kay ca fooba loo xam ne ku ci jekku sa moroom rek def ko wala nga wax ko déggoo ñu ne wujjulu moroom ma torox mu jël merci mun nañ la wan nii ne bëgg nañ la waaw ci kaw mais au fond dangay xam ne lii naturelul lu mu la xamal rek mu wax na ko waaw mais tamit góor ñi nga xam ne aussi dañuy dem di yaa jaay ñëw ci yow jóge ci man ne ma yaa ajaa lii wala laa mais loolu góor dëgg du ko def waaw loolu parce que ki nga xam ne moom moo bëgg a defar këram bëgg waa këram di ànd bëgg ay njabootam di ànd dafay am nu mu war a doxalee si biir kër gi tey man ni may jëflantee ak yow bu keneen ki toogee aussi mu koy gis bu ma demee ci moom loolu laay jëflanteek moom dañuy dem ba tàmm benn nat li ngay def ci ñoom loolu la ñuy tàmm ñoom ñëpp xam ne yow mii même bu fekkee gën a lante la peut-être mën ngeen ko def seen biir nekk mais mu yem fa mais léegi déedéet lépp dañ koy def mu flagrant xale yeeg ñëpp di si teg seen bët te dafay dem ba topp aussi doom yi doomu baay yi wujje googu moo waral violence di am ci doomi baay yi day dem ba topp leen verbalement ak lépp da nga gis doomu baay boo xamante ne yàkkamti na génn gis dara wala même lu mu gisul faram fànce sama doom baay bii de gis naa ko muy def nangam gis naa ko muy def nii gis naa ko muy def naa waxal la lu bon loo xamante ne day bëgg mu gàkkal sa yaram waaw kooku violenté na la bu méttee surtout nag bu fekkee ne yow yëguloo tinuloo fekkewuloo kooku violenté na la te loolu lépp ci biir kër yi lay amee ci biir kër yi violence yi ci am dafa yéeme macha allah te lépp nag base bi góor gi ku jigéen ki ñooy indi peut-être violence yi nga xam ne ñoo am ci entre coépouse ak entre doomi jiitle yi ci biir kër gi beneen violence bi peut-être entre ñoom lay doon ñoom ñaar amaana am nga jabar joo xamante ne macha allah ni nga ko bëgg fi nga bëgg mu toog fa toogu fa kooku it dina pousser nit ci mu violenter nit ki dina pousser nit gu góor pour mu violenter jabaram parce que na nga bëgg mu defewu ni xëy na te dañuy wax ne sëy li ko takk tasu ko xëy na di ngeen toll foo xamante ne yow doo ko ne may naa la sa baat moom it du la ne ñaan naa la sama baat ndax mbëggeel gu mu la bëgg moom même lu muy def gaaf nga di ko dóor bëggeel gi mu la bëgg tax na du bouger xalaatu ko sax ci àddunaam tey boo ko nee demal seen kër problème nga ko indil parce que du nangoo dem seen kër day xat daal du nangoo dem parce que bëgg na toog ci sa biir kër donc rey ko ci biir kër gi mais du génn noonu la demee ci ku góor ki nga xamante ne xëy na moo tane ndax kooku moom mooy père de famille bi moom këram moom léppam waaw kooku amaana danga koy teg naqar di ko violenter mu toog ci ruqam rek jàpp njàmburam toog ci ruqam am na ñoo xam ne duñu wax ajaa duñu wax loo leen mënti def dañuy jàpp julli diis ko sunu boroom toogaat jàpp seen jàmbur te nag diis boobu ñu koy diis sunu boroom doon loo xam ne macha allah tamit jigéen ji mu topp musiba dal la dina la dal parce que bu ñu nee jëkkër mën na yóbbu jabaram àjjana lu mel noonu daf ci bokk da ciy jouer parce que ki ngay toroxal ba mu dem ba nga soit boo ko njëkkee génn àdduna kooku est-ce que dina la ñaanal est-ce que kooku dina wax li tax yow la suñu boroom yërëm la te loolu yëpp nit da ko war di xalaat am na ñoo xam ne peut-être di nga leen violenter ba xëy na tey njëkk leen a génn àdduna du tere ñu toog ñaanal la parce que dañuy boroom xol yu baax lañu
borom xol bu baax la ñuy doon. waaye Adja ñaan boobu dina doy waar. waaw dina doy waar mais yàlla moom yàlla bari na sutura. kon nañ jàpp loolu rek. yàlla bari na sutura. kon nañ jàpp loolu rek. léegi kooku du tere. dina la ñaanal parce que li tax. dina la ñaanal. dina xool xëy na ànd ba ngeen àndoon mu jëlee la sa kër ndey ak sa kër baay indi la yow la yàlla def ci yow jukko joo xamante ne jukko ju bon la. jukko ju bon. te ñun dañu mën a nëbb suñu bopp. jukko ju bon la. léegi xëy na ba mu lay doxaan peut-être gis na ko ñaari yoon ñetti yoon mais du lu muy gëm ndax bëggee la ngi taxaw tamit mu ànd ak yow ci loolu andi la ci biir këram kon kooku tey bu fekkee yaa ngi koy violenté sax ba yàlla jële la fii yóbbu la du tere dina toog seedeel la ñaanal la ndax xool na njaboot ga xool fu mu la jële indi la ci biir kër gi. mooy waral loolu góor gu baax a kay def waaye am na ñoo xam ne de soo ñëwee ne leen kaay leen ñaan ñu ne la suulal balaa cipatu wala balaa tontu. déedéet xam nga sutura ñun yàlla dañoo mooñe sutura. kon baax na. waaye daal war nañu doon di góorgóorlu bu baax yàlla dañoo mooñe sutura. mais nag terewul ñu wax nga dëgg ñu góorgóorlu bu baax a baax. parce que violence yi doy na waar. ba ci place liggéeyukaay yi lu ñu yóbbu àjjana yomb na mais dafay am loo xam ne danga naan yombul parce que am na nooy mel loo xam ne xaw ma dañ ko gëmul tamit. dama yaakaar ne gëmuñu ko. non gëm nañ ko sax mais ñi nga xam ne ñi ngi tarbiyu. gëm nañ ko sax ñi ngi def li ñu war a def. gëm nañ ko sax. gëm nañ ko sax mais yàlla moo yeneen jigéen ñi war nañuy roy si ñoom. voilà moo ñu moo ñaale loolu yàlla moo koy def ci nit ki waaye yàlla daal nag dafa bind te yemale waaw te yàlla moo koy def ci nit ki gis nga kii nga xam ne xëy na am na nekk na ak violence nekk na ci moom laay wax sax violence nekk na ci moom amaana dina toog des fois yenn moment yoo xam ne du doon li ko neex moment de lucidité yi nga xamante ne dina lucide xalaat naa ne dina doon lu ko naqari daal dama yaakaar rek de mais bu dee que nit la rek te nit rek la dina toog moment yi nga xamante ne violence nekkul ci moom mu toog réccu mais nag ni man sama kii may violenté nii di ko def lu bon lu ne muy ci ay kàddu di ci ay dóor di jëfin yu may jëf dina toog ba mu yàgg daal mu ressaisiru daal ne man lii mooy waral muy baalu mooy waral muy jéggalu nit ki nga xamante ne moom la violenté woon mooy waral muy jéem a ressaisir pendant des jours yoo xamante ne même affaire bi buy kii sax da ngay gis mu ressaisir daal du bëgg a dóor wala du bëgg a kii wala des fois mu dóor ko fenn sax man dama ko gis ci koo xam ne vraiment dafa doon violenté jabar ji ak waa këram macha allah mais gis nga des fois day toog benn moment boo xam ne affaire yi kii day ñëw dóor ci miir bi. mais loolu nga yaakaar ne nen la. moom laa lay wax ne la am na ci ñoo xam dañoo feebar mais duñu nangoo faju ji. du feebar. feebar la borom benn jabar la. benn jabar la feebar la. non kon feebar la. feebar la mais day am loo xam ne aussi ci wujje. waaw da ci am defante yoo xam ne. mais du ci wujje yow yaay jël nit ki xabtal ko ci nit. waaw loolu am na. xabtal ko si nit. ba loolu am kooku na. buggul gis tey kooku ak bët. loolu am na. soit lu mu kontaan mën na génn kër gi dem. di la woo téléphone. ngeen di déggante si jàmm. mais su la gisee. day mel ni man am naa sama benn xarit bu ma doon expliquer loolu que ni moom dafa nekkoon ak wujjam. mais bi ñu nekkee mook wujj bi jëkkër ji saa bu demee liggéey moom daf koy woo. dama la namm di expliquer wu dam yàkkamti naa gis la. nee na il suffit que mooy dugg si biir kër gi dañuy xeex ba fajar. waaw kooku moom du mais à la fin bi ñu demee ba si biir ndeysaan gis nga rek nee na bi ma sonnee ba sonn ma dem xool ñu ne ma lii daal lu ñu def la. te mën na topp sa jëkkër ba génnee ko àdduna. imaginer lu soxor lool te bien vrai que jëkkër ji dafa génn àdduna. loolu yaa Adja ban genre soxor la da ngay bëgg nit nga ne yow da nga bëgg nit ki wala da nga ko bëgg a aakimoo yow kese wala dafa am ngay def loo xam ne yow da ngay defee ne yaa ngi def mais yaa ngi yàq. kii kooku moom ni nga nettali ci moom. yaa kooku ngi dafa bëgg a aakimoo jëkkër ji moo tax. daf ko bëgg mais nan la mujjee ñàkk ko. ah waaw. nan la mujjee ñàkk ko. en tout cas mais li nekk si biir kër yi. wallaahi nit yi di ko dund. bëri na xeetu bëri goo xamante ne nii wallaay kenn mënu la ko wax. gisal nit
mu sol yéreem bu baax rek romb la di dem bul ñee mu xamoo lu muy nekk ak moom lu muy dundee si biir këram mais surtout nit ko am sutura loolu la nit ko am yar amaana mun nañ koy violenter te kenn du ko xam ba mu xëy dee wala mu xëy feebar boo xamante ne dañ koy yóbbu teg ko benn place di ko tegakati tegaka teggi ndaxte comme li may wax rek dignité day daal di dugg jombale na boppam toog ak nit di ko wax naan ko lii laay dund sama biir kër lii laay dund sama biir am nañu mënewul loolu waaw bu noonu nit kooku nag moom day toog noonu di dund loolu di dund niñ koy sonale niñ koy naka la tuddati moo bi niñ koy violenté ci biir kër gi mu di ko dund bon ba xëy suba dee nit ku ne nit nga xëy na di nga accepté ne man yàlla moo ma nattoo lii dëgg la yàlla moo ma nattoo kii boole maak moom kon naa ko muñ loo yàlla mi nga xam ne moom moo ma ko teg mais nit ku ne tam nit nga rek nit ku ne nit nga dina am fooy toll foo xamante ne loolu sa xol mooy laaj li ngay wax ne da ngay def ba pare di réccu waaw sa xol mooy laaj te sa xol boobu bu laajee nag yow fi mu nekk nii bu dee nitu sutura nga nitu dignité nga da ngay toog sa ruq rek di jooy di jooy di jooy di jooy di jooy ba mu sotteeku ba nga doyal nga jóg xëy na sangu daal di jóg ñëw toogaat ci nit ñi nekkaat ak ñoom ñu yaakaar ne minute bi ngay amaat ak nit ñi nga daal di xaali daal di ree ak ñoom kaf delluwaat mais foo wéete rek loola dellu si ci yow rek nga commencé kii noonu nga koy jàppoo ba xëy na sax du baax waaw ba xëy na nga xëy dee wala nga xëy suba amee yenn feebar yi ndax jigéen ñi boo waxee léegi ñu ne góor ñee ñu teg goitre yi ndax violation yi ñuy nekkee ak ñoom ci biir kër yi dëgg la de waaw góor ñi tamit xëy na mënuñoo wax xam nga góor manewul ñëw génn naan sama jabar daf may dóor wala sama jabar daf may def nàngam xam nga kooku góor moomu ko mënu ko góor mënu ko dignité mayu ko loolu ñun ñi nga xam ne nag ñun mën nañoo dugg léegi ci lii génn ci ba set mel du woon ñun nooy ñëw violenté nit ba pare ne kajaw kon am na jigéen yuy dóor seen jëkkër noonu bien sûr dóor ba mu normal wallahi azim dóor bu baax a baax te gis nga man damay wax ne sax doy na waar de damay wax ne sax dóor bee gën a sedd ma ne ko loolu doy na waar dóor bee gën a sedd nag man Adja pour man dóor bi moo gën a sedd ka wax di bon ji wallaay am na ñoo xam dañuy dóor seen jëkkër ba maara day taali dóor ba waaw dóor ba ku góor ki ne toog ak moom noonu après noo koy xoolaatee sax noo koy xoolaatee yow loolu la yàlla bindee boo génnee pare nga ca yaa ngi ci leneen di nga waxaat ak moom di nga def ak moom li ngay def ak moom yàlla la bindee noonu amul sax werante yàlla nañu yàlla musal ci genre couple yooyu voilà ma ne ko yàlla nañ ci yàlla musal ndax loolu moom du lu baax parce que tamit liñ naan ku togg sa jëkkër nañ koy waxee togg sa jëkkër ku ñuluk sa jëkkër yàq say doom ku xam loolu de doo ko def doo ko def de te it defe naa bañ lay muur pour nga sëy ji defe naa tarbiyu moo tax ñu yónni la nga ñu muur la pour nga dem mais pas ngay dem di dem sa kilifa di dóor ak te am yoo ko wax lu la yeneen façon dóor yoo ko war a dóor wallahi azim ñooñu est-ce que xam nañ ñooñu xamuñu bànneexu sëy voilà moi je xëy na xam nañ bànneexu sëy wala peut-être muy seen gis tamit loolu ci seen dund la bokk lu leen tere nag seen bànneexu sëy ak seen yeneen ñu géré ko nii man gis naa ni sax des fois nga gis jigéen ñoo xam ne ñoom li leen di jox bànneex dëgg mooy nga dóor leen man yooyu façon man dafa ma jaaxal waaw ñooñu dafa bokk ci ñoom violence moo bokk ci ñoom seen lépp violence la seen lépp violence la seen lépp violence la wax dëgg yàlla ñooñu violence dañ leen ko dafa bokk ci ñoom daal léegi donc ñoom lépp lu ñuy dund rek ak violence lañ koy defee seen kàddu violence la seen jëfin violence la seen nekk ak nit ñi ñëpp lépp daal violence la lépp lu ñuy def rek violence lañ koy defee mënuñu seen dara mënta nekk ndànk daal seen dara mënta teey seen lépp violence la ñooñu yàlla moo leen binde noonu ndeysaan jar nañ yërëm waaw yàlla moo leen binde noonu parce que loolu à tout moment gëw ma ne di ngay dundeek xol bu neex sa xol duy neex ñoom est-ce que duñ ko ñoom du plaisir si ñoom
defe naa dinañ ko dund nag xanaa. parce que xanaa dinañ ko dund xanaa dinañ ko xanaa yaa Adja xam nga nooy def. woo fi koo xam ne daal day violente jëkkër ji wala jëkkër ji di ko. émission yu mel nii nag war nañu am ñi nga xam ne au moins dund nañ ko sax. nga xam ne dañuy dugg. expliquer seeni problème même pas bu ñu joxewul seen tur. waaw xam nga nit yi gën a xam ni. franchement lii am na. parce que loolu tamit daf si baax. man day wax dëgg yàlla xam naa comme man yaamaa télé laa. ci télé yi daal dama ko ciy seetaan wax dëgg yàlla. non day am. waaw dama koy même pas seetaan mais da ngay dëkk ak ñoo xam ne sax da ngay gis. violence yoo xamante ne maara day taali. dóor ba fa muy mujjee doon dee wala leneen. bu la say mbokk teelu la. recueillir génnee la ci kër gi ci dee ngay mujje buñ la teelu la génnee delloo la yóbbu la ci dee ngay mujje wala nga feebar ba mujj gi waa ji ci biir ni mu la doon violenté mu bàyyi la fa génn dem seeti leneen yow nga ni ca biir kër ga ba dee wala say mbokk jël si la yóbbu la faji la ak affaire yu demee noonu loolu moo tax violence wax dëgg yàlla niñ koy dunde daal dafa doy waar ci biir kër yi doy na waar ci biir kër yi doy na waar loolu nit kese nit simple mënu gëw ma ne moo koy def. te ni mu nekkee ci biir kër yi noonu ngay génn. ci koñ bi. ci koñ bi. dinañ dangay gis violence yoo xamante ne yow sa dëkkandoo rek. mu di la violenter te dara. waaw. dara. waaw liñ daan wax naan bu njëkk ba. mag ñi bu ñu xëyaan suba. da ngay gis mag mu mag sax ci biir kër gi. mais day yeewu suba bale ba bale koñ bi yëpp noonu fépp des fois dina bale koñ but ba but mu toll ni lay defar nga gis koo xamante ne pour violenter ko rek ndax gis na ne kooku mu ngi def lu baax mu ngi jéem lu baax ka di ko def si koñ bi bu xëyee bale defar macha allah ba mu baax mu daal di kii nga gis ko moom su xëyee xam nga par contre lan lay lijjanti fu koo ko defaree ba mu baax mu ñëw jël lu bon la sànni ko ca maanaam la mu defaroon lépp mu yàq ko waaw ba pare mu ngi violenté kooku ndax kooku moom de toutes les façons chaque matin moom yàlla dimbali na ko ba bu xëyee da koy def mais yow mi nga xamante ne nag par contre yow di xëy di violenté nit ñi rek ala saf moo la neex. mais soo xamoon loolu ngay def li nga si mën a am bàkkaar yi la si mën a fekk parce que déjà axu dëkkandoo rek liñ ci wax ku ko xamoon. di nga moytu dëkk ak sa nawle di ko tooñ. soit nga bale tonni say mbalit ñëw yeewu rek fekk ñu tegal la ay mbuus ci buntu bi sa buntu kër. yooyu yëpp te doo xam kan moo ko fa teg. yooyu yëpp xeetu violence la loo lu la metti lu ne rek. violence la. loolu yëpp xeetu violence la. lu la mën a metti rek la. te loolu yëpp tooñ la. yëpp xeetu violence la ma ne te loolu yëpp tooñ la. waaw dem jàpp nit. yàq deram def ci lu la neex. ba kenn dootu ko nawloo bu moytuwul. ba des fois génn koñ ba mu dëkkoon dem feneen da koy gënal. yooyu yëpp xeetu violence la ci dëkkandoo yi. ñu war di ko seet. violence dafa large yu yaatu na yaatu goo xamante ne macha allah. liñ ci mën a wax bëri na. marché yi waaw marché yi. yow sa liggéeyukaay. da ngay dem des fois sa patron di la violenter. waaw boo dugg see ci biroom rek fekk nga ko mu yeew kanamam ba mel ni maara day taal nga ñëw mu di la wax yenn baat yoo xamante ne yenn kàddu yoo xam ne da ngay ñibbi si sa biir kër tout le temps di am problème. dama seetaanoon benn film ndaw si bu ñëwee ci bureau bi jigéen la fay fekk mooy patronam moom muy jigéen muy ñëw mais patron bi da koy jàpp di ko violenter di ko wax yu bon di ko wax lu ne di ko massacrer ci bureau bi ba xale bi man la du am fit sax tout le temps mu ngi def nii yàlla nattu patron bi société boobu am problème ñu aj ko mu ñëw xale bi fat ko këram xale bi jigéen bi secrétaire am bi mu doon def noonu fat ko këram mu nekk këram xale bi yëkkati ko teg ko ci kaw di ko defal xeetu baax bu ne ba entourage am yi nga xamante ne dañ ko mere woon ndax loolu mais finalement bi mu demee ndaw si yàlla da ko doon yar rek ne ko violenté nit ki sa kii baaxul moo tax mu yaroon ko noonu mu delloo si ko société bi mu ko delloo see société bi mu jël xale bi yóbbuwaat fa bi mu demee waxuma la xale bi rek mais ñi mu nekkaloon ñëpp da leen a yëkkati ci kaw xam nga kooku doon na violenté nit ki mais maanaam bosam dañuy wax ne yàlla yar na ko ba dellu si waat na ci
ba nga xamante ne lépp li nga xamante ne mu ngi ko doon def fi mu ne nii rëccu na ko ba jël leçon yi nga xam ne yàlla jox na ko ko. mais mu teg gisoo ko ni manque yar dafa am foofu parce que comme ni nga ko expliqué kooku dañu wane ni da am na yar bu mu manqué. mooy parce que réewaande gi ma la wax rek. parce que comme gis nga ni mu ñëweewaat ci kër gi. ñu yar ko. teg ko ci yoon. ba mu dellu si waat. nekk nit ku baax. mais des fois ay yar yu rate la si waajur yi aussi. waaw dëgg la. loolu tamit dina dëgg yóbbee la, xale bi mais- mel ni mu mel. mais yaa ajaay des fois. parce que tamit yar bi d'accord mu ngi ci. mais xale bi dina indiscipliné maanaam xale bu réew judduwaale réew lay doon. koo xamante ne xamul nu muy waxee gaa ci benn côté dañuy condamné yaay ji xëy na moo ko yare noonu ba tax mu mën a am comportement boobu. waaw yaay ji moo ko yare noonu xëy na toppoon na ko ci lu ko neex. toppoon na ko ci lu ko neex daaw ko wax lenn loo xamante ne dina ko naqadi ba muy kii daal ba muy mën a jàdd yoon boobu loolu moo tax boobu kooku mën na ñëw nekk ku violent envers ses parents mun na tamit xale boo xamante ne dafa judd ci violence gis yaayam di dóor papaam wala papaam di dóor yaayam. day defe ne lu normal lu la naturel la. kooku bu demee ci jabaram tey jii day defe ne fuuf mbéj ràll wax ju bon loolu mooy àdduna. donc noonu lay toppee affaire bi noonu lay toppee noonu la koy toppee daal moom. waaw moo tax day defe ne loolu lu naturel la da ko war a def. kooku amaana mun nañ wax ne sax du réewaande. boo ko ci gindee xamal ko ne ko sa papa li taxoon mu ma doon def lii. parce que lii ak laa la woon. waaw wala man li taxoon ma doon def ak lii sa papa parce que lii ak laa la woon mais du ne jigéen ñëpp da nga leen a war a dóor jigéen ñëpp da nga leen war a saaga déedéet. moo tax xale boobu xale- mun na gindee ko après même bu fekkee dafa marié woon di dóor jabaram ak yooyu mun na dellu si ne tiens kon man dama nekkoon ci erreur mais li ma daan gis. du ndekete loolu mooy réalité bi. du réalité waaw. waaw mais moo tax ñuy faral di wax ne lu si ëpp booy def yu mel noonu da nga ko war a nëbb xale bi. bien sûr. parce que nit ki booy séq ak sa jabar ak lu ngeen war a mun a séq soo ko waree xas wala nga war ko def dara du woo ko nga tëj sa bunt waxanteeg moom li ngay wax après ngeen génn ku nekk dem mais déedéet yow da ngay taxaw si buntu kër gi wala si diggu ëtt bi di woo nit ki di ko saaga di wax si moom ay wax yu bon xam nga di def defit yoo xamante ne ni xale bi gis loolu dafay yaakaar ni lii lu baax la. loolu mooy waral tamit bu demee ba nekk mag aussi moom tamit xeetu violence bi muy am violence bi muy am ci loolu la koy jëlee te dafay defe ne loo xam ne. te booboo gën a bon parce que li nga màggaale. yaroo ko. loolu manque de yar. daf si bokk. moo tax à chaque fois waajur yi war nañ di sóoraale tamit. xale yi nañ leen di sóoraale. ndax it boo ñëwee loo mer dañuy wax même bu dee jigéen la bu dee loo war a wax la bàyyil ba suuf sedd mais léegi loolu amatul ñun tamit amatul si ñun en tant que jigéen. yow déjà rek problème bi mooy bu nit ki ne salaamaaleykum si kër gi mayagoo ko mu ndox mu toog sax gaz bi jeex na taxaw. déjà ñëw lii nangam kooku ñëw ak mer ba mu ëndaale wala stress bi mu jëlee ca bureau ba ñëw toog xam nga yooyu yëpp bëgg a nekk si boppam loolu tam day pousser nit ki mu violent parce que mën na la wax boo xamante ne yow dalay metti après yow it nga tontu ko mu indi ay tontonte dóor ñëw te defe naa loolu yëpp ñun war nañ ko moytu nit ki bu egsee dalal ko ba mu dal ba toog nga delloo si ko ba xam boo gisee mu changé nga laaj ko lu waral loolu ba mu toog ba nga xam ne war nga mun a sax door a dugal ay question posé ba wax li nga bëgg a wax te benn kàddu du jóg mais des fois ñun ñooy chercher loolu si biir kër yi ñun jigéen ñi nag ñun suñu làmmiñ dafa danse comme te yàlla dafa dogal ne ñun toujours jigéen laa de mais xam naa ne lu si ëpp ñun ñooy indi tooñ gi ndax góor mënewul wax góor mënewul tontu baat am na nag góor ñoo xam ne baat bu dem beneen ñëw loolu ku nekk ak ni la yàlla bindi mais am na ñoo xam ne ñoom mënuñu wax moo tax booy wax di wax rek bu ñuy jóg sax pour attaquer la wala pour ñu dóor la ñoom duñu tey loolu te loolu yëpp tamit doom ji toog di ko gis mooy waral comme ni ñuy expliquer rek bu màggee moom fu mu dem yaakaar ne moom buñ ko dóorulee wala bu waxulee wax bu ñaaw moom du ci génn moo tax toujours dañuy war a sóoraale suñu njaboot
ñu bu xam naa ne bu ñu continuer di dugg ci violence ci kër gi duñ fa génn ndax du jeex mais dañuy dem ci école yi marché yi lépp tamit mu nga fa école bi da ngay ñëw nekk élève nekk ak sa professeur lépp mu ngi ci biir mun na la gis jéppi la loolu dafay am walla neexuloo ko mu commencé yow di la créer ay problème soit ngay jigéen mu bëgg la te fekk yow bëggoo ko nga commencé foofu di subir ay notes yu bon lu mu wax attaqué la xam nga di la wax yenn kàddu yoo xam ne doo xam lan la daf lay metti donc loolu tamit lu ñu war a moytu la parce que xale boo jëlee yu mel noonu war ko jàngal mu jël ci xam-xam ci école bi nga jël ko di ko traumatiser walla nga koy wax yoo xam ne nii fu mu toog sax pour mu concentrer wu jàng loolu it yaa Adja doy na war en tant que koo xam ne même bu dee professeur nga yaay nga walla papa nga ci kër am na noo xam ne na ngay comporté woo ak say doom ci biir kër gi noonu nga war a yoree xale bi ci biir école bi dëgg la Ndioufa ñun loolu dañ ko amoon suñu classe benn professeur boo xam ne ndekete dafa bëggoon xale bi suñu benn élève quoi mais waxu ko mais heure bu xale bi duggee ci classe bi rek mu ne ko mademoiselle dors te tegu ko fenn déedéet kooku génn jaar surveillance wax ko fa kii bi ne ko suñu surveillant général ne ko demal nga ñibbi ba ñu réglé ko waaw ñuy dem di dem ba année scolaire bi di jeex ñu dem conduite mu may ko 0 te xale bi jàngkat la waaw léegi bi mu ko mayee 0 kii bi nag foofu nag yeneen prof yi riposté ne ko lu tax nga di ko may 0 mu ne waaw parce que les indiscipliné nangam ñeneen ñi ne ko non indiscipline kii gisuñu ko ci moom de donc di nga wax lan moo tax nga may ko 0 donc yeneen prof yi jàpp ci ba conduite 0 boobu deñ après ñu def may conduite xale bi et tout mu daal di kii dem xale bi mu demee ci kii bi benn prof woo ko bi mu demee mu ne ko man de xaw ma lan la mais saa ma duggee classe mu dàq ma prof bi ne ko déedéet loolu day arrêté tey daal di convoqué ko moom parent bi xale bi ak prof bi ak surveillant général bi ñu toog mu ne léegi dañuy éclaircir lii mu leer daal parce que lii vraiment c'est pas normal. c'est pas normal. léegi bi ñu toogee prof bi daal di ne prof bi ne waaw moom bi ñu ko jotabalee nag ku nekk wax mu ne moom xale bi bu nekkee ci classe bi moom du mën a def cours. ndax lan parce que daf ko bëgg bu ko xoolee du mën a def cours ak yooyu. prof bee jóg dal ci kawam ñëpp dal ci kawam wax mais yow nga yàq avenir u xale bi ngir sa bëgg-bëggu àddina. ci nii boobu moom xamul li muy def mais moom xale bi affaire bi jàpp na ko ci bopp bi ba nga xamante ne vraiment parce que moyenne boobu mu daan perdre ci kii boobu. non day tax sax lii bu mu daan kii voilà. léegi nag moom affaire bi jàpp na ko ba nga xamante ne vraiment daf ko daan traumatiser day toog classe nii sax ne nii rek di xool benn place. bu ko defee ñu ne ko hé lan la mu ne man damaa jaaxle ñu ne lan la mu ne prof bi nga xamante ne chaque jour bu ma ñëwee mu dàq ma may ma 0 affaire yooyu lan la man mënuma xam. noonu la obligé ndeysaan ñu koy delloosi di ko delloosi xam nga kooku traumatisme jàpp na ko te li ko traumatiser lépp mooy prof bi nga xamante ne moo ko sonal mu ngi koy xamul ne moom mu ngi koy kii mu ngi koy naka la tuddati moo bi ñuy waxtaane violenté mu ngi koy violenté ci école bi violenté na ko ba xale bi xamatul dara ci li muy def xamatul dara ci li muy jàng ci école bi donc xeetu violence yooyu dafa am ci école yi envers professeur bi élève bi wala genre surveillant yi affaire yooyu daal muy loo xamante ni dañ ci war a tenir ndax wax dëgg yàlla boo jógee sa kër ñëw di jàng ci am na yoo xamante ne buñ la koy def ci école bi rek da lay violenté day boo moytuwul daal dina yàq lu bari ci yow en tout cas daal mu ngi noonu parce que tamit bu ñu demee ma ne que bu ñu demee ba nga xamee ne léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a jàngal ñu war a jëlee ci ñoom ay xam-xam ñooñu ñoo ñuy sonal mais xam nga nit sax nit la yàlla mooy def nga gis nit bëgg ko doo ko tey parce que muy élève ak lu mu mun a doon mais nga ànd ceeg maîtrise te am na nu mu mënoon a doxaleek moom
doxalin bu rafet boo xam ne peut-être dara mun na bañ a am mais ruseel mun na ci am wala leneen wala boog moom mu dem sax au moins waxtaan ak ay nit ne leen man mënatuma lii wala dara peut-être ñu comprendre ko mais jàpp nit ki di la traumatiser. di la sonal ba naroon na yàq jàngam. mooy loolu te ni nga ko expliquer nii ne lu am xam nga loolu histoire réelle la. te classe. déjà mu ngi noonu te loolu ngay xam ne tey bëri na ñeneen ñu koy dund. entre professeur et élève. bëri na parce que jamono bii ñu nekk sax léegi professeurs yi ñu am ay xale lañ. déjà xale yi ay xale lañ. bu jëkkoon sax ay mag la ñuy xaw a nekk yow nga nekk xale. dina am âge bu bëri buy dox seen diggante. mais léegi da ngay xool par rapport ak élèves léegi yi ak seen prof yi presque danoo maase. yooyu du mën a ñàkk si biir mais tamit bu boobaa nga doxal rek doxalu koo xam ne doxalinu koo xam ne au moins yow ku responsable nga. ku responsable nga parce que tamit loolu yaakaar naa ni école nga nekk fa di jàng. peut-être nit ki mën na la estimer ci façon bi ngay jàngee walla ci yar walla mu gis la am na daal loo xam ne lu muy ràññee ci yow la lu tax mu bëggee rek taxaw mu bëgg la. waaw bëggee taxaw rek. waaw mais am na ñi nga xam ne it aussi duñu bëgg dañuy ñëw rek pour dugg ci yow foo dem. bala fi dem bu dee xale boo xam ne kenn yarew la loolu xamoo ko aussi doo nangu li mu bëgg loolu nag mooy waral toujours ñu di leen traumatiser ci école yi bañ leen te nag ñi koy souffrir bëri na waaw am na ñoo xam ne du ñu mun a dem seen parents yi moo tax gis nga nit war nga déggoo sa doom ci benn côté ba nga xam ne bu ñëwee sax lu mu yendoo ci école bi lu mu am daf la koy wax daf la koy wax du la nëbbu boppam donc bu boobaa yow mi nga xam ne yaay parent am yor nga numéro waa école bi soit nga sol sa dàll dem régler loolu pour xale bi mën a nekkaat ci jàmm mais tamit daf ci am parents d'élèves yu bàyyi ko mel ni man bu ñu ñëwee wax la rek nga néewal affaire bi non yow yaa jàngul defal nii da ngay dem ba xale bi li nga daan gis ci moom comportement bi mu daan am sa dootu ko amati. parce que dafay dem ba du xam fan lay jooyee traumatisé nañ ko école te amul fu mu ko jooytoo ndax waajur bi mu yaakaar ne bu ñëwoon jooytu ko ci moom kooku moo ko mën a fajal ay mbiram waaw kooku du ko fajal léegi de ce fait que moom traumatisme boobu day nekkee moo tax gis nga dafa am solo sa doom wàcc école sax ñëw nga gis benn comportement bi ci moom nga woo ko mu ñëw nga wax ak moom lan la mun la dara nga ne ko dara la wax ma insister ba mu ne la waaye du dara parce que jàng mi la rek nii ak naa wala nii la wala sama prof kat moo ma ne nangam ak nii yow nga jóg dox ci loolu parce que bu commencé foofu arrêté woo ko mën na sori mën na ëpp foofu te su ëppee foofu rek jur loo xamante ne du la neex xëy na ndaxte jamono ji dafa toll foo xamante ne comme ni nga wax nii professeurs yi ak élèves yi dañoo yem dañoo benn génération la ñu maanaam ba tax na sa doom bu ñëwee wàcce école ñëw war nga wax ak moom xool lan la yendoo ca kii ba ndax wax nañ ko fa lu ko metti ndax def na fa loo xamante ne jaaduwul ainsi de suite yooyu yëpp bu boobaa yow nga mën a xam sa doom fan nga koy caser ak yow fan ngay teg sa tànk ci loolu nga xamante ne am na ci école bi mu bañ faa amati ndax xale ngi ñëw toog ci ruqam fekk ne amaana ñu ngi koy violer ca école ba chaque jour profam nga koy violer wala keneen beneen élève ni moom yow ndey ji xamoo keneen xamul xale bi bu ñëwee rek ne nii ci ruqam rek toog parce que liñ koy dundloo école moom xamu ko xëy na xamu ko mais jaaxal na ko torop parce que viol dafa doy waar. dafay des ci bopp de. waaw viol dafa doy waar léegi nag moom su wàccee da ngay seetlu xale bi des fois ñu ne ko kaay añ mu ne suur naa kaay def lii mu ne baax na toog ci ruqam yaay joo bu dee yaay joo xamante ne ju bàyyi ba mel ni man la du lijjanti du xool du seet. su ko defee xale bi nekkee noonu ñu di ko violer. di ko violer ba mu màgg ak moom. mbaamu xëy jël ëmb man nga mbaamu xëy rek ëmb waaw fekk na yow mi nga xam ne yaay ndey ji seetlu woo ko lijjanti woo ko moo tax xale da nga koy seetlu su wàccee école da nga koy seetlu di ko xool li sama yaay daan wax naan soo ñibbisee mu ne xale bu duggsee si biir kër gi rek soo ko xoolee rek war ngaa xam bu dee def na loo xamante ne du yoon su defee lu dul yoon su ne tëll ci biir kër gi boo ne jàkk ci moom mu ne jàkk say bët rek di nga xam ne kii gaafe na tey nga mën koo toog wax ak moom ci loola ma xam ne moom la def
mais ñun xëy na xamuñ yooyu seetlu duñ ko seetlu. en tout cas duñ ko seetlu bi seetlu. dëgg la mais tamit nañuy bàyyi xel colin wi xale yi di sol bu ñuy génn ci kër yi di dem parce que tamit mënoo nekk koo xam ne des fois gis nga xale yi ni ñuy mel. dañuy yor seen forme yu rafet. macha allah. gis nga ni ñuy mel. dem sol loo xam ne tey dang na dang boo xam ne yow mënoo sax day dagg noog seen lépp rek nooy. ngay wax waaw day dagg seen lépp. léegi yow yaa ngi en classe. jàkkaarloog sa professeur. waaw kooku du nu muy concentré woo ak lu gàtt li nga ko may. dana miti ak de. sa pooj yi nga bàyyi ci biti. dana miti dana miti. donc en tant que góor kese la am na ñoo xam ne danoo feebar am na ñu leen loolu du leen def dara. loo mun a sol ñoom xooluñu la. mais am na ñi nga xam ne tamit dañuy pour ñu concentré wu trop dañ lay bàyyi xel de trop. xam nga. loolu yëpp dafay indi gis nga viol bi ngay wax noonu loolu tam daf ci jouer. des fois problème mu habillement bi ñuy jël neewuñu kenn du sol yëre tubaab mun nga ko sol mu rafet mun na ample te du gàtt ba nga xam ne tey da ngay toog classe ñu lay xool di gis loo xam ne kenn waru ko gis. bu ñu nee jigéen léppam awra la am na foo xam ne tey dëgg la élève nga. waxuñu la nga dem sol ndoket wala robe wala yooyu am na yoo xam ne mënul jàngi. mais mën nga sol aussi lu rafet lu présentable loo xam ne mën nga toog classe ba dem te doo dindi concentration kenn. kon ñun tamit ci biir kër yi war nañu seetlu suñu doom yi bu ñuy dem école di xool tamit ni ñuy comporté woo ak ni ñuy solo waaw yàlla rek a xam mën nga ko solal yére bu jot. kooku bu dee caay-caay moo nekk ci moom noonu la mel mais l'essentiel que ñun li ñu war nañ ko def avant xale bi di dem. waa Adja léegi sax li ci ëpp defe naa école yu bëri uniforme bi moo tax léegi bëri na école booy wàññi école boo xam ne léegi kii lañ fay demee tenue civile lañ fay demee bëreetul léegi bëreetul ndax uniforme bi léegi defe naa ne école yu bëri moom la ñu jël léegi instauré ko seen école yi donc xale bi damay wax ne dafa am xale yoo xam nag ñoom boo leen violé wul sax ñoom ñoo lay violé. waaw dañu wow ñooy ñëw violé professeur bi. carrément sans problème. parce que ba ñuy ñëw dañu am intention boobu. mooy que ne man du ma jàng te bëgg naa yóbbu note bu baax sama waajur. kooku bu ko professeur bi violé mu nangu bu ko violé wul moom ci boppam moo koy violé ji. parce que loolu. la def ci xel mi waaw loolu la def ci xel mi. donc damay dellu si waat ci yar rek ci lu mënti doon rek bu dee violence ba nga xamante ne xëy na di nga dajeeg nag maître boo xam ne wala professeur boo xam ne caay-caay la prof caay-caay la non saay-saay yi moom ñu ngi fépp. waaw léegi kooku moom mu ngay seetlu fu mu amee xale bu mu ci mënti doon rek du yow dong wala keneen école bi yëpp mën na leen a rangaase te du am problème ci moom xam nga donc kooku saay-saay moo ko tax a jóg mu prof saay-saay la wala maître saay-saay la kooku xale bi na sol naka lañ koy tuddee xaw ma kànguru xaw ma mooy yi ñuy muur noonu ba mu wàcc ba ci suuf ba ci suuf waaw du ko tere mu caay-caay waaw parce que noonu la mel parce que loolu la nature am la léegi ki nga xamante ne nag moom gune goo xamante ne la yaayam da koo yar fa mu ko war a yar mu ñëw ci école bi di jàng si am valeur yu ñu def ci moom xam personnalité am prof bi bés bu ko waxee naka sodul noonu wala mu bëgg koo def naka sodul noonu àddina yëpp dinañ ko dégg ndax wàcc moo koy teree dem ci ndeyam wax ko ndax loolu lañ ko waaw loolu lañ ko yare ba muy dem école donc il faut ñun tamit waajur yi ñuy dellu si ci côté boobu di def de telle sorte que sa doom lenn lu ko ne caxit rek mu daw si ñëw ñu la maman demandé woon nii diw ne ma nangam pour moom na mu koy waxee c'est naturel parce que moom du dara lu aay quoi ci instant boobu diw dama ko romb mu def ma nangam gis nga ñun ñooy yar suñu doom ci yenn yi da ngay jur sa doom naan dama bëgg mu doon disquette dama bëgg mu doon nangam yaa ngi koy yàq yaa ngi koy asar di ko solal yu bon yoo xamante ne mu dem ci jàkkaarloog prof bi ne ngalañ kanamam yépp di feeñ surtout bu toogee ci kanam kooka prof bi su ko violé yow yaay ja yaa ko violé lu ndax yaa ko solal la mu sol defloo ko la muy def parce que def nga ko ci xelam mais ki nga xamante ne yow dañ koo yar ni mu ware mu ñëw am yiwam moo tax tout le temps waajur bu yiwee
doom ja dina ca copier ci moitié pour yiw c'est très important waajur yi di xool ni ñuy soloo di xool ni ñuy defee dafa am solo ci doom di xool li seen doom yi di sol waaw mooy loolu rek booy sol yenn yi doo nangu sa doom di sol yenn yi non am na ñu heureusement sàggan fi mu ne lool. nii heureusement wax dëgg yàlla li ñuy wax kii ñëw na uniforme yi sant yàlla na gën a law ci école yëpp daal macha allah na gën a law ci école yi parce que tamit sauvé na lu bëri en tout cas daal sauvé na lu bëri Sauvé parce na que lu bëri. càggante weesuwul yow Waaw. da ngay yor sa doom si kër gi mu sol sax nu mu soloo am na façon toogin bu muy toog sax cëram yëpp nekk ci biti biti te bu tàmmul man damay Defaru. dóor dajaleel sa tànk yi defarul defarul parce que nit da nga koy wax mu xam ne lii baaxul mais soo ko bàyyi fu mu toog ne ah xanaa xam loo am na mag ñu sàgganee noonu bien sûr pas xale bien sûr da ngay gis mag boo xam ne day toog sër bi mu oddoo pellal te day toog façon toogin boo xam ne da ngay xam ne kii mag la mais lii waru ko def def naa ko bërki démb waru dimanche ko ba le def. passé dem marché as ndaw soo xam ne damaa ñëw muñ ko mun mën ma koo muñ ma jàll wàññikuwaat ñëw sëgg ci wetam ne ko soxna si doo defaru te da nga leen di ah waa xoolal lool te yow xamoo bi ma marché ko nga ko toog waxee waaw xamoo fen xaw na frustré wu ah mais mu leer ma ne bu du woon ni ma sëgg ci noppam mu tontu ma tontu bu ñagas leer na ma ne dina ma tontu kon tontu bu te da ñagas nga ko doon suturaal waaw rek te dama ko doon suturaa parce que man fi ma taxaw di jënd man macha allah maa ngi gis lépp te mu ngi janoog ay xale yu góor yoo xam ne ñoom ñu ngi teg di jaay ay tamaate ak yooyu yëpp ci biir. moom est-ce que defu ko sax pour xoy ñooñu amaara day taali maara day taali foo dem gis fa maara day taali en tout lépp dafa cas xam ne voilà lu toll ni marché Wallaay. magum jëmm nga toog di jaay bàyyeeku bañ lay déey naa laan Wallaay. defaral sa sër bi Wallaay, wallaay. ah mais am na ñoo xam ne dañ yor seen façon fee mu saay-saay de doy na waar waaye daal violence yi daal en tout cas bëri na il faut ñu taxaw ci de bëri na de ndax Faut ñu taxaw ci lu te- mel noonu càggante googu mooy indi violence la c'est ça parce que yow ku góor ki imagine nga jàkkaar lool mën na dem xelam nekk ci yow tey jii mu bàyyi la ba nga pare Mu ba dogaale- jël say kii mu dogaale la violé la si yoon bi waa mais ku ko def waaw violé la si yoon ku bi ko def voilà léegi nag ñu naan fii la doon jaay nangam ñu dab ko ci yoon bi violé ko fekk kooku li mu toog yëpp ci journée bi mu ngi lay gis xelam xamul lu nekk muy na ci jaay yow waaw xamul lu muy léegi jaay xelam nekk na ci yow Xamul léegi lu mun muy na jaay. la dab violé la ci yoon bi déjà sax yow léegi baayaa ngi fi yow soo xamee ne marché nga jëm wala fenn nga jëm foo xam ne même bu dul marché Ay, bu foo dul. mën a toog te Defarul yow rek. leer na la ni yow sa toogaay rafetul defarul. mais solal baa jiitalal baa defarul rek bu ko defee bu sër bi wàcceet ku ñëw di gis baa bi loolu man de loolu laa xam waaye na ŋàpp rek doy na waar ah daal. doy na waar daal te bu ñu waxee ñu ne diw dañ ko violé mais du ñu xool cause viol yi nga xam ne yow yaa koy teg sa am bopp na ay cause de am yoo na xam cause ne de viol nit ki ñëwuñu tëb rek dëgg la am na ñoo xam ne moom ay victime lañ parce que ci yoon bi rek dañuy def la mel ko. ni ñu war a mel jub xam nga du tere yàlla nattoo leen loolu mais am na ñoo xam nattu bi ñoo koy teg seen bopp aussi am na ñoo ñun xam ne tamit ñoo koy teg seen bopp. lépp day dikkaat si jigéen rek ñun toujours ñun dëgg la góor mais ñun ñoo war a di gën a defaru lépp day dikk ñun ci ñooy yar ñooy jigéen ñooy yaay ñooy société ñooy lépp jur day dikk waaw daanaka day mel ni thème boo waxtaane rek non il faut mu dugg yar ci bi biir da ciy duggaat parce que lépp dignité kër gi bi la. moo tax mooy base bi mooy base. niñ ko waxtaane woon ci première Dignité du émission mës a bi génn dignité ci bi dafa am émission. solo Émission lool bu ñëw. parce que bu thème ñëw bu rek ñëw da ciy dugg voilà bu ñëw rek da ciy dugg ndaxte lépp loo xam ne nit ki mu ngi koy def rek base bi yar la dignité la dëgg la ci nit ki dëgg la donc yooyu bu amee ci nit ki rek am na ci yu bëri yoo xam ne mun na ñëw accidentellement nag mais du doon loo xamante ne dina doon lu dëgër daal ci yow waaw parce que bu fekkee am nga yar bi am nga dignité ci sa bopp am na yu bëri yoo xam ne doo ko def dëgg la te mooy waral doo violenter nit doo violer nit parce que tu te dis que ne man am naa waajur ca kër ga am naa ndey am naa ay sœur bëgguma ku leen def lii donc duma violenter nit dëgg la loolu day nekk ci base arrière u nit ki ba ki ma ci mën a kii daal mooy ki nga xam ne dafa feebar daal ki feebar daal laa xam ne man xaw ma fu ma koy teg ndax kooku bu ko dikkalee mu def la muy def su paree mu mel ni du woon moom kooku daal laa mën a peut-être ne na dem faju ji violence am na dem faju ji pour mu denc ci moom waaw mais sinon am na ci te yoo fii xam ne moom Sénégal réewande la ñun tàmmuñu ma ne ko am na loolu yoo xam loolu ne dal la ñu naan waaw. laan demal si am chocolat na buñ la ko yoo waxee xam da nga ne naan da ngaa réewande la. dof ak non yooyu sax xam nga nit ki ci boppam tàmmul te
feebar la boo xam génne ne sax mënul deñ. nit ki moo ko dul génne nit ki moo dul ñëw naan man damay violenter sama njaboot wala damay violenter sama femme. wala ku góor ki taxaw naan sama jabar daf may violenter. moo tax waxtaan am solo parce que yu mel noonu bu lay dal tey nga am nekk. xarit boo xam ne dangay def ba pare. dem wax ko. réccu foofu. peut-être kooku di la delloo si à tout moment. waaw. di waxtaan ak yow mën na la changer. waaw. mais ki gën a bon le mooy ki nga xam ne da koy denc si biir xolam. day defe ne lii lu war la su ko defee ba pare rek bu ëllëgee mu defaat ko. te defin yooyu bu yàggee moom mooy indi leneen loo xam ne regret day am. en tout cas li ñu mën a wax ci violence bëri na. dem na ci ba ci suñu député yi ñuy teg assemblée. gis nga temps yi liñ fi def. lu ko gën a doon violence. amul parce que ñoo xam ne tey ñun dañ leen fonk. jël suñuy kàddu dénk leen. ñun jotiwuñu assemblée. mais jox leen ko pour ñu mën a dem. waxal ñu fa suñuy kàddu. li ñu naqari ñu fajal ñu ko fa. mais suñu demee bay gis ay wéex ci biir. jël ay seize. ay dóorante fii mais lan nga mun a violence léegi fépp. fépp lañ ko yóbbu. suñ demee ba ci assemblée nationale nga xam ne foofu lañ fa war a waxee mu lu dul loo xam ne luy soxal réew mi la. ñu yóbbu fa ay dóoranteeg kurpañanteeg ay kii dama ëmb moo wéq ma yaa jaar. temps yi yëpp moo nekkoon. defe naa tem ci télé yeeg ci rajo yi. te lépp violence moo koy indi. dëgg la nit ki ni nga mel ba fa ngay liggéeyee daf lay topp. dëgg la dóorante boobu ku ci nekk da nga koo xam fa nga jógee nga ko indee. ñëw assemblée mais am na ñoo xam ne kenn mënu leen xabtal ci dara. dañuy ànd ak dal à tout moment nit ki bu demee ba mënatul xalaat xelam mënu ko yóbbu foo xamante ne nii war na mun a dal rek am na problème bu am. parce que foo génn moo waral tey génn boobu tey liñ doon gis ci ñépp ci assemblée xeex bi xuloo bi histoire bi te defe naa mën naa ñàkk. waaw mën naa ñàkk de yaa Adja mën naa ñàkk mais da di loolu moo lay wan ne nekkaluñu fii réew mi seen bopp lañ fi nekkal. ndax ku nekk sa intérêt personnel. kese moom ngay débat moo indi loolu. ma nekk dëgg la de. mais bu fekkoon ne dañoo jóg intérêt bi ñu doon xeex mooy ne réew mi leen taxoon a jóg. askan wi leen fi teg. di leen déglu. di leen xool ñoom ñoo leen fa teg kon am na yoo xamante ne bases yoo xam duñ ko def. doo ko def duñ ko def dem ba assemblée ñëpp di la xool ñëpp di la dégg. ñëpp di la déglu bàyyi la xel. waaw amoo looy def lu may toog fa di wéqante di sànni ay chaise di def yu kenn xamul mais suñu réew mi fan nañu jëm. kenn xamul. violence partout. foo ko natt nit ñi fépp. foo ko natt ci violence yi parce que ñoom dañuy wan nit ñi ne lépp lu ñuy dugg rek violence. moo ko ba ci politique bi yëpp loolu la ñuy jiital léegi. moom lañ wan nit ñi. ne violence moo lal lépp lu ñuy def ñoom. lépp li ñuy def rek violence moo ko lal. moo waral ñu wan ko keroog ba mu feeñ ci nii mais yàgg na ci ñoom. ñu di ko def. te daawul feeñ xëy na. mbéjante am na fi. yeneen ak yeneen am na fi. lu bëri am na assemblée. mais bii moom dafa ëpp. bii nag xëy na dafa jéggi dayoo. waaw mais violence bi ci ñoom la base bi ci ñoom la parce que seen intérêt personnel la ñuy teg moo leen di jaral lu ne. lu ne la leen jaral moo tax tamit moyen bu ne la ñuy jaar pour am ko keroog wane nañu li ñu mëne wane nañu li ñu naral ëllëg. man de dama ne su mënul continuer est-ce que duñu arrêté bàyyi assemblée seet leneen. parce que foo xam ne toujours dëkku xaw ma milieu tàccukaay xeexukaay xasante la amul solo donc xam naa ne buñ fi nekkee di continuer waxtaan bi mën nañ fi toog ba te duñu pare mukk ci xeetu violence yi fi am. mais xam naa ne dañuy comme temps bi dab nañu. ñu dagg ko fii rek tàggatoo. ba vendredi incha allah mooy deuxième partie bi. te it ku ne xam na ne ajjuma. oustaz dina ñëw. wax ci toujours lu diine wax ci loolu. gën ñu xamal suñu diine aussi. voilà dañuy bàyyi ba ajjuma incha allah ñu door a defaat deuxième partie violence bi. yeggale yeneen point yi nga xamante ne laalaguñ ko woon. parce que defe naa ci kër gi la ñu jógee rek dugg assemblée ak ci école bi. am na yeneen point yoo xam ne war nañ ko indi leeral ko waxtaan si. donc kon ñuy tàggatoo fi ma bàyyi la yaa Adja nga tàggatoo.
waaw njuufa maa ngi tàggu ñëpp di tàggu sama cliente yi di leen wax ne maa ngi leen di jaajëfal bu wér a wér a wér waa ci confiance bi macha allah di nuyu sama waa koñ dëkkandoo yi jël nuyoo bi teg ko ci Adja Awa Cissé mu jox ko waa groupe Jubo yëpp ma nuyoo mes compagnons de guerre groupe Gaajo Kunda épouse Gaajo ak seeni borom kër maa ngi leen di tàggu nuyuwuma leen woon nuyu naa leen tàggu naa leen en même temps mes compagnons maa ngi leen di tàggu jóge fa dem ma famille ma fierté sama groupe famille maam Abdoulaye Lay maa ngi leen di nuyu jël nuyoo bi ak tàggoo bi yëpp jox ko prési mu joxal ma ko Alaaji Bachir Diagne mu séddaleel ma ko ci groupe bi yëpp mbaa Mbour Géej samay mbokk maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen tàggu en même temps jël nuyoo bi tàggoo bi jox ko sama grande sœur Adja Koumbalay mu tegal ma ko ci mbokk ya xarit yi dëkkandoo yi àndandoo yi ñëpp ma jóge foofu dellu si waat fii Adja Kolle Jara nuyu naa la ziar naa la dugalal ci groupe bi ñëpp gis ci seen bopp ma tàggoo jërë ngeen jëf ba beneen incha allah. waaye Adja tàggoo bi rafet na yàlla na ñuy dajawaat fii si jàmm àjjuma yeggale deuxième partie bi incha allah du ma taayee di wax ni bu kenn di képp ku bëgg sañsa bu rafet nee naa leen dem leen seeti yaa Adja ñu koy wax Adja Salimata Lay ci Comico waaw sañse boo fi gis mu rafet macha allah yaa Adja moo koy def léegi nag wax naa leen ne leen du tissu sañse rek lay jaay lépp loo xamante ne te loo yor ci xaalis boo demee incha allah fekk fa lu tolloo ak li nga bëgg waaw muy nit ku baax macha allah boo demee ba ci moom ba amal ak moom ay contact ci ngay xam ne ku baax la donc numéro am di 77 437 70 11 ku bëgg ci tissu yu rafet yi rek ooteel ci numéro bi 77 437 70 11 du ma taayee tey nag cheveux bi ma teg loo si sa xeer Fandoy Cissé moo ma ko tegal gis ngeen ko nii macha allah rafet bay bëgg a dee gis ngeen cheveux bi ni mu guddee képp ku ci bëgg tamit wooteel si numéro Fandoy Cissé 77 552 72 83 muy loo si sa xeer mu ngi nekk fi lew na képp ku bëgg cheveux façon boo bëgg petite tête mireille lépp loo bëgg blonde bi lépp Fandoy Cissé daf koy defar boo ko woowee si numéro 77 552 72 83 incha allah mu wuyu la defal la lu rafet kon tamit suñu mbokk jigéen yi nga xam ne ñoom dañu bëgg cheveux nañuy dem di seeti Fandoy Cissé bu dee wàllum tissu nañuy seeti yaa Adja Salimata Lay ci Comico kon nag yaa Adja ñi ngi tàggatoo fii di wax ni doyaluñu mais tamit temps bi moo ñu dab ñu tàggatoo rek du sori ajjuma incha allah ñu defaat deuxième partie nous dans nous ñoo ngi nuyu ñëpp góor gi ci ruq bi maa ngi lay nuyu sa liggéey rafet na macha allah muy wuri DG lakkal ma ba bugg a dee sonal ma maa ngi tàggu suñu waa kër tàggu waa Wakaam yépp ba tàggu waa diaspora beeg ñëpp su ma limee damay juum daal kon ñu def noonu ba ajjuma incha allah beneen émission nous dans nous